kuréelu waxambaane biñ naan mouvement action soldat ñoom nag dañu gis département bu Goudiri zone bu Bundu daanaka askan wi fay yeewoo ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund département bu Goudiri li muy yaatu yëpp lu mooy route nationale bi amu ci beneen tali boo xam ni daal dinañ koy amal goudron ci noonu nag bu demee ba nawet taw bari nay dëkk yoo xam ne ngir dem fa wala ngir jóge fa daanaka ay jafe-jafe yu mat sëkk la bërëb yooyu itam daanaka seen bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñoo fa ne seen i jumtukaay na ci dégg doy amu ci ay jumtukaay yoo xam ne yu xarañ la ba tax ñu bëri ñu fa feebar dañ leen di rawle indi leen ci Goudiri wala yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. beaucoup de problèmes beaucoup de difficultés suñu niveau Bundu dañuy tombé ci malade boo xam dañ koy jël suñu oto yi benn insécurité oto yi normal lu ñu ñaar yoon bi baaxut day jël malade pour sauver ko mais day far des suñu loxo ci yoon. ñu moyen bi nag ñu ngi demande aide au niveau du gouvernement fii ba présidentiel. bu fekkente ne mun nañu dimbale ñun aussi ñu mën cee génn yoo xam ne sax foto nañ ko pour wane ne que on a des problèmes de route suñu biir àll bi ñu am yoon bi aussi buñ ko amee ñun ñëpp suñu avantage la. waxambaane yooyu soqee ko ci Gumbayel ci Balaaj ci Jankémaha ci Komoti ak ci yeneen dëkk yi nekk ci département bu Goudiri zone bu Bundu ak ci Missirah ci département bu Tambacounda daal di amal waxtaan feggoog ak taskati xibaar yi ci suufu taw bi ci garage bu Kotiari yi nekk ci Tambacounda ñoom nag bëggoon amal benn doxu ñaxtu waaye ci jamono ji nga xam ne nag dañuy aaye lépp lu jëm ci wàllu rassemblement doxu ñaxtu bi ñu daal di koy soppi def ko waxtaan feggoog ak taskati xibaar yi.